jàngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci seen télévision DTV ginnaaw ban sante sunu borom tabaraka wa taala delluwaat sant sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen émission diisoo tey émission bu spéciale lay doon lu ko waral mooy xam ngeen ni dañoo dëgmal bis bu am solo bis bu rëy ci l'islam bisub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bis bi nga xam ci la woote woon ni nan ko santale borom bi tabaraka wa taala bis boobu kon mu doon bis boo xam mosu ko yemal ak benn bis ba tax mu woo mbooleem ku naan ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulillah ñu koy waajal seen télévision DTV ni benn fan safar ba mu teroo ak léegi bis bu yàlla sàkk dana am benn plateau spécial mooy wéy tey jii yemoo ak dibeer juróom-ñeenti fan safar 1442 waaye it yemoo ak dibeer 27 septembre 2020 ñu ngi fii ci barab bu am solo barab bu màgg bu nu waxee ni surtout Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul surtout maam Thierno Ibrahima Mbacké Ndamal Daaru kooku di borom Bamba fépp kooku di Cheikh Ahmadoul Bamba Cheikh Ahmadoul Kara Mbacké Noreyni doon tey sunu invité ñu war a waxtaan ak moom ci ay farnu yu buute farnu yu bari incha allah ndax xam ngeen ni lu tax ñu tànn ko waxtaan ak moom yell na koo xamante ni bii ban la xamee ba tey dafa am taxawaa booy am ci taxawaayu yoonu murit mu bokk ci waaye di suuxat ak a yokk bu ñu waxee Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadoul Kara Mbacké Noreyni ku ne xam na ni taxawaayam ak ndaw ñi ku ne xam na taxawaayam ci réew mi ku ne xam na taxawaayam ci lépp luy dimbali askan wi lii moo tax tey seen télévision DTV déplacé wu ñëw ànd ak moom ci waxtaan wi waxtaanee wàcc ay Magal Touba ndax xam ngeen ni sëriñ bi poète la écrivain la bindkat la ci gëstu gis naa ni bind na juróom-benn fukki taalif ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci juróom-benn fukki fan ak juróom-benn lépp jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon tey daañu ko jox kàddu gi waaye balay boobu ku ko xam-xam ni dafa bari ay feem nu muy doxalem ngir wane cofeelam ak mbindam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maamam ja incha allah daañu ko bàyyi mu doxal diirub ñaar fukki minutes bu ko noppee nag incha allah moom ak gan gi sax incha allah dana présenté wu léegi en direct ak maninam ñu xam ko ci yoonu murit du fi gan de waaw gan gi du fi gan noonu la ko waxee ayca kon du fi gan kon incha allah buñ ko joxee kàddu gi dana wone maninam sëñ bi tudd na sàng baatub akasa Samb ndax xam kon mooy suñu gan ayca kon akasa Samb baat baa ngi noonu feeñ na sëriñ feeñal na ko boo noppee nag daañu dem ci plateau bële incha allah waxtaan ak moom ci actualité bi ndax ku bëgg réew mi la taxawul xaarul tout le temps ma nga cay def kem kattan incha allah kon lii mooy doon sunu waxtaan bi ñu bëgg a ànd ak yéen tey di ko ànd ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak sëriñ akasa Samb bi ngeen xam yaakaar naa ne lii mësul am ci benn télévision DTV moo ko jox tey incha allah askanu Sénégal ngir waajal màggal gi kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal bu baax incha allah dalal bu baax sëriñ akasa Samb asubillah bismillah inna waliyallah bismillahi rahmani rahim alif lam mim innama sabilu wala tujadilu allah min kulli karimin akramu man amahan khadlo takaramu asim laha kulakan imani wala asmi rahmani wala asmi lihsani wal rahmani الله من كل كريم أكرمه من أموال خاطر وتكرمه أسلم له كل كان إيماني ولا أزم الإحسان للرحمن وجهه بشكر بلا كفران تكفي حسابها ما نيران تكفي حسابها ما نيران الله من كل كريم أكرمه من أمون خالو تكرمو أسلم له كل كان إيماني ولا أزمي لحساني الرحمن وجهه بالشكر بلا كفران تكفي حسابها ما نيران تبارك الله بسم الله وعلى ملة الرسول ومنهج القديم
man maa ko wax ni maa wax hakaza ni ko ku tedd ki fu nekk daf nu faa feeñalal yërmandeem kon yërmande tey jii nga xam ne ci bisu dibeer bii fii ci Firdawsi ndem alif lam mim innama sabilu wala tujaadiloo daf nu cee ndar keppal juróom benn fukki isibi ci alquran bu ñu seetee alif lam mim innama sabilu wala tujaadilu bu fekkee ñaar fukki xaraf la ak ñeent day taxawee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te ku tedd ki wax ni fuztu bi laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu illahu moo tax ma ni ko dafay baax mbaa day gën a baax ñu baaxee murid yi baaxee jullit yi ni ndekete boo baree ay yitte te mokkal ñetti bayit yooyu boo xëyee boo ko jàngee am nga yoolu jàng kaamil bi noonu la nu ko ku tedd ki defal taqsiran ci yërmande moo tax ma ne ko booy addu bu la neexee ñetti bayit yooyu la ñuy baaxee mbokki réew mi mbirum Sëriñ Tuubaa bu ñu nee murit ni jullit dañuy wax ni ku dul jullit lu ko waral irham jami alwara ya hadiyan radaa il est le sauveur de l'humanité ndem nag moom li sowe jaam ñi moo ko fi indi époque par époque étape par étape humuril insan ya'muru bi tadrij dundu doomu aadama bobine la day taxañu di wëlbatiku di taxañu génération bu nekk mu ñëw ànd kook ñoom sowe leen wax leen ne hawazani lahu min ash-shaytaani wa xaada li manaafi'a al-awtaan yàlla musal na ma ci saytaane indil na ma njariñi dëkk yépp génération bu ñëw mu wax leen loolu génération bu ñëw mu ni leen wasalaamu ala man ittabaal huda moom la daan signé ki nga xam ne mooy am jàmm kat ki nga xam ne mooy réussir kat mooy kii nga xam ne moo jaar ci yoonu jub la droiture mooy siraatal mustaqim loolu moo tax ma wax hakaza ni ko faw ñu tàmbalee foofu ngir baaxante ngir yéwénalante ak mbokki talib yi waaye ak jullit yi waaye ak réew mi et l'ensemble de l'humanité ndax Sëriñ Tuubaa pour ñëpp la ndax irham jami alwara ji moo ko waral wax naa ko léegi bu ko defee màggal gi li ñuy jéem rek mooy jéem a interpréter waxu kilifa gi pourquoi interprétation mag ña ci démb ku tedd ki ay waxam bariwul woon de ndax la muy wax di diyaaleeg boroomam ak malaayika yi ñaare kenn du ko fekke li sëñ Moustapha Saliou wax rek bu wax jotee bu dajaleloo ñëpp bu génnee day wax la muy wax ñëpp déggandoo ko mu dellu ci liggéeyam waaye teewul ci mag ñi am na ñoo xam ne da daan wax ak ñoom ni ko boo génnee neel fere yi nangam ak nangam ku tàmbalee ci maam Thierno Birahim maam Cheikh Anta sëriñ Massamba ñëppam rek sëriñ Mandoumbe ñëppam Cheikh Ibra Fall ñëppam rek mag mu ci nekk man ngaa génn dal ni kat ku baax ki nee na nangam loolu moo tax booba rajo xewagul ak télévision bii rajo xewee ak télévision ak presse écrit kilifa gi ko fi nekkal di xalifa bi bu waxee ba noppi war na laaj ñu settantal wax ji décortiquer ko benn par benn ba xam lan la wund lu ci am solo la waaw moo tax nu bëgg nag bu dee ci mbiri màggal gi benn wax buy waru cee sori boo xamante ne bi day woroog base waxi kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha li mu wax leer na naññ dafa fàttali bis bi la ko waral sant le ku tedd ki boroomam Serigne Mountakha wax ni dañu koy sant moom ba noppi soo koy sant le boroomam xam nga loolu leer na muridan leer na sadiqan leer na nabilan waaw ndax moo dox sunu digganteeg moom waaw ba mu koy gàntale ko doon itam moo dox sunu digganteeg moom na mu jëlee alayhi salaatu wasalaam doxale ko digganteem ak yonent bi waaye dégg nañ mu nit dala ni allahu ala muhammadi
waxaadani muhammadun li samadi samadi googu itam ku ne dégg na ni muy waxee ni mu jële boppam ak léppam def ca saatuk samadu ñun nag sunu amee fulla dañuy jël sunu lépp def ci miimuk ahmadoom moo gën a wóor njàng mi baax na werdi yi baax na lépp baax na waaye li gën a wóor mooy jël sa bopp ak sa lépp ak sa ñépp dugal ci miimuk ahmadoom jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji yàgg na fi ba mu mel ni léegi xale yi ba mu mel ni dañ koy foyantoo te fekk foyantoo wuñ ko ay tuut tànk lañ yoo xamante ni bii dañoo bokk ca wildaanu muxalladuun dañoo bokk ca gone àjjana waaw ñu koy dégg ci mag ñi di ko toppandoo fekk malaayika yi dañ koy wax malaayika yi dañuy wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa Sëñ Ceerno li mi faatu barki Demba Njaay dafa toog ci wetu Sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu ba ci àgg mu fuddu ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa mu ne ko tigi jaamu yàlla gu dara mënta yàq ngi noonu te wax naa leen léegi ci alif lam mim innama sabilu wala tujadilu ñaar fukki araf yi ak ñeent di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah fukk ak ñaar la muhammadu rasulullah fukk ak ñaar la jërëjëf Sëriñ Tuubaa fukk ak ñaar la waa ñetti fukk ak ñaar da lay yóbbu ci allahu akbaru Dieu est le plus grand tàggawut ak ñoom fenn rafantu tawhidi li rabbil alamin wa quttu am daahi li ahmad al amin diggante boobu rek la daan bàggante diggante boobu rek yàlla yonent bi alquran la def ci digganteem ak yonent bi moom la doxale digganteem ak yàlla buur bi subhanahu wa taala boo wax ak yàlla jotee mu wax ak yàlla boo wax ak yonent bi jotee mu wax ak yonent bi boo wax ak alquran jotee mu wax ak alquran boo wax ak boppam jotee mu wax ak boppam mu des lan ràññee fi muy waxee ak boppam ak fi muy waxee ak yàlla lépp a weex tàll amul lu fulu amul lu ñuul li muy wax ak boppam ak li muy wax ak yàlla waaw ni sa mbub mii ak mbubbum borom baax mii na mel waaw kooku moo ne amare ni rabbi bi an usarriha bi anna ni malazun wa mafzahun fa man arada al xayra fii kël tayi daare ni fal yalus bii waaw moom moo wax ne boo jàqee ñëwal ci moom boo jaaxlee ñëwal ci moom loolu moo tax dëgg la xam naa ni bu Serigne Modou tàmbalee li muy laaj du ñàkk mu boole ko ci li muy laaj waaye am na ci boo xamante ni bi réponse bi mën naa koo anticiper mooy lan rek ku tedd ki mënu wax ne hamdan li munzili dana wa daay wa munzili shifaa'i wa dawaay Serigne Touba moo ko wax moo wax ne ngërëm cant ak ngërëm ci wàcce tawat ji ñuy gis ak ji ñu dul gis moo moomu cant waaye moo wàcce itam ñaari garab yi leen di faj moo tax médicament bu amee itam remède dafa am wàllam loolu laa ne woon Modou bu la neexee ñaar fukki minutes yi nga waxoon juróom-ñett yi delloo naa la ko ah bu ko defee mën nañu ñëw tàmbali liggéey bi حمدا لمنصر الدنا والداء ومن سل الشفاء والدواء من أمر العبادة بالدعاء ليدفع به عن البلاء سبحان من حيث ما سامرد يبرد بلا بدء وفاز بالخرد الحكيم أسقى سلامي ربنا الكريم والآل والصحب سوي العلائي مخدرة الأصحاب للشفاء هذا وإني اليوم شاء جائي مبتخيا هون المدي بدائي وسكيح الإمام ندرر خدم سني حتى أراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا دفع درنا بجاي خير العالمين الأكرمين سما بيمني رمضان الأنسمي يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم
يا بر يا كريم يا عزيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي حمانا وتجاوز عنا وانصرنا يا ربنا خلينا مكان ما نخاف مكان ما نخاف مكان ما نخاف من شر نخم وهب لنا الأداب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا. jërëjëf sëriñ Akassa Samb ni ko cheikh bi waxee sàng cheikh Mouhamadul Kara nee na doo fi gan dëgg la doo fi gan may wax ni sëriñ Akassa Samb dafa bokk ci ndaw yi nga xamante ni bii lii di yoonu murit daf leen di sagoo ndax bi mu nekkee tout tànk ni ma ko mën a waxee ci la fekk ay waajuram ay maamam doon def lu mel nii tey mu ñëw di ko dundal kon macha allah sëñ Akassa Samb jërëjëf ndax itam bu fekkente ni ci jamonoy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la sa maam bokkoon ca fukki nit ak ñaar ñanu tànnoon doon yëkkati xasida yi kon tey boo ko yëkkateem sa jaan wàcc na ci itam Akassa li mu nekk du ci gan ndax daanaka lee mu mat ñeent fukki at mu nekk ci 1981 ba léegi mi ngi yëngu ci lu mel nii kon jërëjëf sëñ Akassa waaye itam jërëjëf sëñ Ahmadul Kara ndax tey lii bu amee yow la nga nangul ñu ko waaye itam man koo ànd ak bokki Sénégal yëpp ak diaspora sénégalaise bi nga xam ñu ngi bàyyi xel fu ne ci àdduna bi sëriñ bi nga def sàng waxtaan wu am solo xam naa sax bëggoon naa mu gën a sori yow ak sëñ Akassa ndax gis nan maa ngi koy wax sàng ni sëñ bi bindkat la sëriñ bi poète la ndax am na yeneen ak yeneen yoo bind ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu war a mën a xaar mu génn nag ngir taalibe yi mën koo jariñoo ndax ku la xam-xam la ci xalima macha allah ak it xam bu baax sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. waaw jërëjëf ngi lay sant bu baax Mamadou di sant itam sa collaborateurs yi sa collègues yi ak ñi nga xamante ni bii ñooy seen kilifa yi. jërëjëf. tey saytul DTV. dafa dem si yàlla si jógee ba tey teewul liggéey bi ngeen koy gën di rafetal. ànd koog doomam. ni ngeen doonee ay doomam ba tax na ñu leen di sant di leen ñaanal ngeen sax ba noppi te li ngeen di liggéey lépp malaayika yi di ko nangu ndax liggéey moom li ci baax bu nit ñi kontaanee itam malaayika yi itam kontaan jërëjëf waaw ndax bu nit ñi kontaanee te malaayika yi kontaanuñu waaw te gis ngeen li xew ci jamono xam nga da ngeen di alterner ndax jamono ko laaj da ngeen di génnee loo xamante ni bii lu jaadu la di génne lu jaaduwul te du ci yéen waaw da ngeen di génne lu jaadu génne lu jaaduwul te jubluwu leen ko ci jamono ko laaj waaye fekk na ni ku tedd ki ci yërmandeem innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati yu rafet yi bu ñëwee day effacé yu ñaaw yi mi ngi mel ni rek li ngay bind ba noppi neexu la nga gome ko ba tax na yu rafet yi rafetul bu ñëwee tey nuru am po wala leneen yu rafet yi bu ñëwee daf koy effacé moo tax loolu ne ci seen xel dal macha allah alhamdulilah ginnaaw loolu li nga xam ne bind naa ko ci ku tedd ki Mamadou dafa bari dëgg la moo tax may wax xale yi di leen ñaan murid yépp kenn ku nekk mu mokkal ci benn bu la jafee nga jéem a mokkal Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko liggéeyal yonent bi ba mu settee ko jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xutta lanaa mu jëla jaysin wa amal bokkul ci benn rang macha allah il est distingué waaw loolu moom yomb na damay ñaan murid bu nekk di la yalwaan nga li ma bind ci moom nga mokkal ci benn bayit bu la jafee nga jéem a mokkal boobu dafa yomb alhamdulilah macha allah ngir ñëpp jërëjëf boobu dafa yomb Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko liggéeyal yonent bi ba mu settee ko moom laay ñaan murid yépp ak ñi dul murid alhamdulilah ndax man am naa ay turandooy catholique moo tax ñëpp laay ñaan loolu dëgg la bu dee hakaza mi nga wax léegi dafa am benn lu ñuy tudde zaid plus boo xamante ni bii ku tedd ki daf ko defal moom ba mu nekk tout tànk ku mu ko nettaliwul xamoo ko dafa dem ci àll bi yoreb sartoom di wut ñax gis ko taxaw ci kanamam te xamul fu mu jóge mu njëkk yam ci dàll yi karbat yi di sëgg di xool ko ba ca kaw mu dindi kaale gi mu gis jib ji mu jàpp ci sikkimam yëkkati ko ŋaal ko tefli ci gémmiñ gi wan ko ginnaaw di dem
hakaza topp ko ba mu dugg ci benn école mu ñëw ba ci bunt bi fekk gardien bi taxaw mu ne ko góor gi dugg fii laay topp mu ne ko fii kenn mu ne ko kenn rombu ma fi nu ma nit bi rombe fii dugg ci école bi te gisuma ko ñu ànd ñoom ñaar dugg ci biir wër gisuñu dara foofu la ko tedd ki jaar ak moom moo tax ma ne ko maddaliyel xusna ji mu wax wa maddali zayed boobu waaw dala caa dugal ay mbóot la ci biir lu bokkut ak kenn alhamdulilah ci mbind mi maa ngi wax sànq ni ci ab record ku xam bind ak ni méttee xam ne ci juróom-benn fukki fan ak juróom-benn. loolu laa bëgg a loolu. waxin la ca jamono booba rek. jamono booba waaw. waaye li ma bind. ëpp na loolu fi mu toll nii. bu ñu ko xaymaa. nag dafay toll ci juróom-ñaari junniy téere. xam nga bu ñu nee poème rek téere la moo xam téere bu ndaw. bu gàtt wala bu gudd. dëgg la waaye juróom-ñaari junni daal. juróom-ñaari 7000 poème bu ñu ko xaymaa ëpp na ko sax. bu ñu ko xaymaa woon na ca toll. macha allah waaw mais sang bi. ñaar fukki at yi ñeent weesu. waaw. li ma ci bind lépp bu ñu ko xaymaa yooyu kañ la war a mën a génn dafa am loo ciy xaar wala am na ci génn lu ko war a mën a gën a jariñoowee man bu ma ko waaw li maanaam fi ñu toll nii xam nga ku tedd ki li mu bind lépp ci yàlla ak yonent bi ak alquran ginnaawam la ñu koy génnee njabootam gi ku ñëw ak la ngay génne dëgg la lii itam nag man damaa bëgg bala ma fiy jógee fekk lépp génn alhamdulilah ndax jamono yi bokkul jamono ji génne ko day yomb jamono ji waaw jëmtukaay yi ko day yomb moo tax ma bëgg xale yi di ko génnee nu ne moo tax xale yi nee naa leen ni ngeen di màggalee mooy kenn ku ne na ci jéem a mokkal benn loolu laa wax ñoom borom baax waaw macha allah ndax xasaayid yi ak alquran ji mi ngi fi waaye buñ ci jógee ba ciy teg taalif yi nga xamante ni bii mag ñi daan nañ ko taalif ci moom muy Serigne Moussa wala Serigne Mbaye Jaxate wala Cheikh Samba Diagne Mbaye wala ku mën a doon yooyu it buñ ko dee génn nañ ci boole yii nag ndax yii dama ciy dugal lu nekk dama ciy dugal français di ci dugal anglais di ci dugal lu ne laa ciy dugal macha allah waaw ndax jamono ko laaj ndax fi jamono toll la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa jàngal jamono ju ne moo xam ñi ñëwagul ak ñi toll fii tey ci macha allah Sénégal doon dëkk bu bari ay ndaw bu sukkandikoo ci ANSD xam nga ni daanaka Sénégal téeméer boo jël juróom-benn fukk baak nangam ay ndaw lañu yow xam nga ci dara ndax misaal nga ci macha allah saa yow wootee dafay teew ci ay ndaw ñu ngi fàttaliku ay jamonoy 99 ba 2000 dañ daan ñëw fii stade Demba Diop ngay dajale ndaw ñi ci bis yu am solo bisu 31 décembre booba ñu bari ñu ngi jàppoon dañoo war a génn dem defi leneen ci guddi ga yow nga ni déedéet léegi nag maa xeex ak ñeneen ñi ba fexee téye ndaw ñi ci lii kon day wane ni kon ndaw ñi am na cër bu mag bu nu am waaye itam ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mag ñi itam ak mag ñi nar a jëm fenn mag ñi nar a jëm fenn waaw bien sûr tey Sénégal tey nu mu war a gën a jëfandikoo njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba waaw maam ni ñu ko war a gën a jëfandikoo rek mooy intégré ko ci enseignement bi waaw ci éducation nationale waaw bu ñu dee jël waxi ko tedd kii ni ñuy jële dégg naa tàmbali dinañ jël kun kaati man li duri wal bu saatanal macha allah loolu rek bu ko defee bu àndee ak ne ñii ñu koy jàngale xale yi ñoom it ñu koy def noonu ci école yi rek ñu koy màggale xale yi di ko màggale rek waaw maanaam dañoo war a gëm sunu kok ndax moo wax ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan an darki mali zawil anwari wal fitan waaw ba muy soog a jóg daf ne dara gàllankooruma lu dul bëgg sama réew ak sama ñooñi réew ba tax eggaguma fi ma jëm ci borom leer yu kawe yi dëgg la modestement waaw ci na ma daan nii sëñ Muntaxa wane di wàcce boppam te ma wax ko barki Dembo Njaay rek waaw moom it daf daan wàcce boppam moo waral lépp tu mus sa toog ci kaw waaw fi mu toll bu dul woon ak liggéey ak jamono nun ñii ñëpp ci suuf lañ war a toog dëgg la waaye moo nu ko may moo nu ko defal dëgg la moo tax bu noos jotee bu nu neexee di noos ci lu dagan nag macha allah waaw xam nga noos la noos du dara lu dul lu neex ci sa xol lu neex ci sa xol li neex ci sa xol nag bu la leeree ni moom naqariwul malaaka bu la neexee noos waaw tey ñi ngi dëgmal màggal gi ma ñëw ci mu tombe ak jamono boo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel bu baax tey ban façon màggal ndax ñu bari dañu gëm ni tey de la màggal gi nag war a am beneen taxawaay jamono bi ñu bari jàppee ni adduna bi mi ngi ci ay jafe-jafe jamonoy crise sanitaire mondiale jamonoy crise économique mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tey kon jàpp naa ni am na leneen lu ñuy xaar loo xam jàpp nga ko ci jàngat ci bis bi ak jamono yi ñu toll tey ak ni màggal gi ñëwee tey dégg naa koy wax mu ni lu bari ci ay événements religieux tey amul waaye màggal Tuubaa moom incha allah ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax loolu jàngat bu ñu ci war a mën a am
waaw amul benn jàngat bu ma ci am lu dul ni ko sëñ bi waxee. xam nga daa am ko ko fi nekkal. bis bi am lu mu wund moom mu junjoon ko bu yàgg dal ni sharaha lii sadri sharaha lii sadri la daa ruju'i waaw li baladi la wax wasaana nii an jon maanaam mu mel ni dafa nekk Mauritanie di wax ni ba mu nekkee fële Gabon foofu la ko yàlla xamale woon ni ko day dellu si moo tax nee na mu amal ak cant moom borom moo ko waxal boppam waaw ndax nee na ca la ko yàlla xamale woon ni dina dellu si te dina tàggoo kub xiif wasaana nii an juuxi sharaha li sadri la daaru juuxi li baladi waaw wasaana nii an juuxi macha allah loolu nag am na jàngat ndax ñi ko fekke jamonoom wax nañ ni aw ñam moom xeru ci woon ndox naan di ndox gund xiit xeru ci woon moo tax ba mu nekkee ci ay jafe-jafe ak mettit ak tar-tar itam bu ko bant jegee bu tooy boo xam ni mënta ñàkk jàllale dara ci gémmiñam day jël bant booba damm ko ndox ma cee génn mu koy muucu loolu li tax ma wax ko mooy wasaane ne am jooy ji mu wax ku ne xam ne ne bu fa jógee ba ñëw bu tàggoo xiif itam kenn xamalu ko lekk gu bari mës na am ganuk shérif goo xamante ni bii bu waxtu reer jotee gan ga dani moom day xaar reeru sëriñ bi ah shérif ba ña mu àndaloon ndax ab shérif ñaari fu muy dem dina am ñu may àndal ay taalibe ña mu àndaloon reer muy reer bu mucc ayib moom mu ni day xaar ku tedd ki ba ko ku tedd ki wooloo ba mu ñëwee laax sam fekk ca kanamam ak daqaar bu ñu suukarul ba mu ci ne nii baaraamam da ko ni lii kenn mënu koo lekk te moo ne woon day xaar reer ba waaw mu soog ko yebal mu dellu nag ñu yottaat ko reeram nag bi mu war a reere mu soog ko nangoo reere loolu day wane waat beneen dimension ci dëddu gi ak it ku tedd ki ni ñu koy faral di waxee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni bi am na taxawaay bu mu amoon loolu nag lépp jox léppam sunu borom ak yonenteem bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Kara ñu dugg nag tuuti ci jamono ji tey ku ne xam na ni màggal gi moom xam naa ni yaa ngi waaj ak mbooleem taalibe yi ngir def na nga daan def ci dëkk bu sell ba jëmbul xëy na waaye ñu toll ci jamono joo xam réew mi dafa yëngu ci ku xam cheikh bi xam ni kuy observer la li xew ci jamono ci côté actualité politique économique sociale ndax am nga parti tuddee ko PVD kon nga xam ni yaa ngi bàyyi xel li xew ci réew mi tey cheikh bi jamono ji réew mi toll tey nu kilifa diine ko gisee tolluwaayu Sénégal manière générale gis nga ay inondation gis nga coowal politique bi d'abord su ma sañoon tàmbalee ci inondation yi ndax am na taxawaay boo daan am yaag taalibe yi yabal leen ci ay barab ñu dimbali askan def fa ay weer ay fan yu bari taxawu askan wa tey Sénégal amaat na situation yooyu tey lan moo xew exactement. waaw li xew noo ko gisandoo. xam man dama fi dul nekk di wax naan lii jag na lii jagul waaw. samay wax lenn képp la mooy joxoñu ku tedd ki daal bu ñu ko toppee. bu ñu ko toppee maanaam dañuy prévenir maanaam fi ñu toll nii li ñu war a def bu yi weesoo seetaat mbir yi lan mooy tax ëllëg bu Mikaayil ñëwatee ak ndoxam mu bari fen du taal loolu la ñu war a seet waaw waaye bu xasee fekk jaan romb ba jàll nga topp ci wati fu way dóor moom inondation yi ñëkkul ren yàgg naa am yëgg la dëgg la dañ fexe ba duutu la am loolu rek la wala xëyr yi loolu nag les gouvernants ñoom la war tey boo amoon benn projet lan ngay jàpp lii bu ñu ko defee mooy doon problème man sama projet moom benn projet laa am mooy liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo tax may préparer sama révolution bi wutuma ci wettal doonul structure ci sama bopp la ak sama xol ci xel mi la ak xol bi waaw révolution bi woowuma ci kenn lu ci jot lu ma ci war a wax dinaa ko wax lu ma ci war a def dinaa ko def dëgg la
diwaanu Bamba fépp a ngi fi ñu ngi def seen liggéey ni murid yëpp yi dafay liggéey ci kuréel yi Hizbul Haq ngi fi ñu ngi tàmbaliwaat seen liggéey ci kanam ngir wane ni projet de société Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo mën a jëme réew mi kanam loolu nag ca kanam la waaye ñaari yooyu lenn lu ci nekk dafa am ñu ma koy dénk di leen superviser waaye du man maa cay waxati nekk cay wax dama nekk ci beneen liggéey di bindi ci ku tedd ki ak di fas yéene préparer sama révolution bi nag mbay ci sa waaw tànk en commençant par le Sénégal le Sénégal rek taxu maa jóg Afrique rek taxu maa jóg adduna bépp ma tax a jóg ci révolution bi mais ci domaine yépp domaine religieux d'abord domaine religieux d'abord waaw waaye ci domaine yëpp la révolution bi ci domaine yëpp la gis nga li ma def tey nii ak hakaza révolution sama révolution la ba waaw lii moom lu bees la mu nga muy lu am solo sëriñ bi mais bëggoon nañu xam tuuti ndax dañuy diglu sa kàddu ndax tey ñi fi aw ci ay bopp réewum Sénégal tàmbalee ko ci président Senghor Abdou Diouf président Wade ba tey président Macky Sall ci bopp réewum Sénégal ñoom échec bi fan la ban côté la yaa ngi wax ni buñ jëfandikoo woon njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Sénégal romb na fii mais léegi lan moo leen bloqué mbir mi fan la ba tax Sénégal tollu fii te nu am Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñun ñëpp ko xam mooy système yi ñu jëggaane socialisme capitalisme libéralisme et cetera baat yooyu la ndax duñ ñu yàlla nee na duñ ñu yonent bi nee na duñ ñu Serigne Touba nee na te li yàlla wax yonent bi wax ko Serigne Touba wax ko loolu mooy jagal adduna donte adduna neexute jagal itam moo ciy tane loolu képp la di ñoom ñett doo ko ci jiiñ kenn doo ko jiiñ Senghor doo ko jiiñ Abdoulaye Wade doo ko jiiñ Macky doo ko jiiñ Abdou Diouf waaw Senghor a doon tubaab bi Abdou Diouf a doon Senghor Abdoulaye Wade doon Abdou Diouf Macky doon Abdoulaye Wade continuité la ñoom ñeent du ci kenn ñoom du ci kenn waaw maanaam système yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii ci réew mi loolu la moo tax nag ñu war a génn nag idéologie ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul indi une nouvelle système boo xamante ne bii moo gën ci réew mi moo ne ñoom de ñoom mënuñu ko Hizbul Haq ko man waaye ñoom ñi ngi dem ci këru diine yi ñi ngi dem Touba nekkul ci yooyu ñi ngi ziar kaay ma wax la fii tamit moo du ci dem fii mbaa faa mbir mi fan du la loolu système un système c'est un système la amul dem gi ñëppay dem Touba du ñoom dong dëgg la loolu la mais tey bu ñu gisee mu toll fii ca nga doon ku wëlërentewu ak président Macky Sall ndax xam kon ñëpp a wëlërente moom du man rek ndax xam seulement dama cee xabaabal rek ndax xam kon dañu lu diglu ji waaye ndax dañu lu diglu say idée wala joxoo ko yenn secret yi pour Sénégal léegi question yooyu nan lay jariñ lu muy jariñ réew mi question yooyu du jariñ parce que c'est un peu personnel man dama bëggoon rek question yooyu moom relation sama diggante Macky wala keneen ak keneen yooyu du jariñ réew mi dara ñiy déglu amalu leen benn njariñ li leen di amal njariñ mooy fan lañ jëmale Sénégal nan la ñuy def ba inondation dootu am nan la ñuy def ba Touba am autonomie loolay wax ji waaw waaye du ay relation xam nga da nga ni moom am na looy wàcc sa diggante ku tedd ki muy ab révolution religieusement mu des yi ci def voilà mais nag révolution boobu tey laataa ngay ñëw di am foo ciy toll dafa am ñu fi nekk te ñi fi nekk mu am ci kook tey ci bopp réew mi ku ne xam na ni yaa ngi naan wala ñëpp la dëgg la waaye yow da nga cee xaababal ni nga ko waxee sàng ndax xam dañ du diglu li ma ci téye de li ma ci li tax ma xaababal ci de moom dama ko dul café muy xam nga ko ma xam ko mooy jërëjëf Serigne Touba ji nga xam ne rek moom mi ngi fépp rek te ca ba nga ca kaw na mu nekkee ca kaw noonu la wàccee ci suuf waaye loolu à part entière la ça n'a rien loolu l'essentiel ça n'a rien à voir et le reste mooy ñu ñeme une idéologie bu bees tàq waaw un Africain un Sénégalais un Saint waaw un sauveur de l'humanité mi wax ni sérénité ak paix dara du ko maye lu dul bonne intention bonne parole et bonne action avec constance wa mulazamatul xayr maa ko ci daawul boole rek waaye noonu la ko bindee neetul xayr wa xawlul xayr wa fexlul xayr wa mulazamatul xayr loolu la ko tedd ki wax nan dem foofu ba xam base bi du dara lu dul dëggal jubal leeral xam nga wax naa leen yéen journalistes yi ni leen jamono tax na lu nekk ngeen di génne lii di rafet lii du rafet lii rafet di masquer li ñaaw
xam nga wax naa la ko. dëgg la noonu la lépp demee nag du yéen képp. foo dem fu ne looloo nga fa. lu rafet ak lu rafetul. ñaar yi waaye toujours nag nañuy bàyyi xel li rafet parce que toujours li rafet mooy ëpp doole. leer mooy ëpp doole lëndëm. ci lu wér mais bu fekkee tey ni nga ko waxee dëggal jubal. mooy tax am réew ak leeral dëggal jubal leeral. mooy tax am réew mën a développé wu. waaw mais tey Sénégal moom. loolu sa gisee ma wax ko. ñëpp mënuñu loolu. ndax yàlla daf na bind waralenu yàlla daf na bind wóotalenu. dëgg la waaye dañuy tànn ñoo xamante ni bi looloo ngi ci ñoom. ñu leen di saytuloo yëf yi ñëpp. li ñëpp bokk. waaw justement ci tànn boobu tey bu fekkee tey tànn boobu ci leen jëm moom jarul sax nga ciy poser question parce que ci leen jëm allah kulli haalin yii moom day soppeeku kon faaw liy jóge ci réew mi non yi yenn yi ci bari day soppeeku loolu jarul sax nga ma ciy poser question parce que ci logique boobu ñun lan nekk te xam nañ fi mu jëm ndax mën dañoo am xëy na ab app ñu ni deadline bi loolu yàlla ko xam bu ñu àggee barab sàngam ndax nag ñu ngi jub élection présidentielle di wax waxu 2024 élection jubaguñu ko de lu ko jiit ñu ngi wax élection locale Modou malakal mawti nangam laay reere ngoon sax wóoru waxuma laak nag di wax waxi suba mbaa waxi mois prochain mbaa année prochaine mbaa nga élection lu des ñeenti at luy loolu xaa bala nga ne naam ne fa loolu bu ko kenn xalaat ay élection ki yooyu déedéet na nekk ci li ñu war a nekk fexe boole xol yi d'abord bu xol yi àndee ba noppi nag ñëpp yi kontaan xam nga àjjana dafa neex àjjana dafa neex gisoo fi ñu toll nii daat yi ma kii tàndarma yi ma grignoté fi ñu toll mu ngi mel ni maa dàq lekk ceeb ñëpp te lekkuma ceeb te àjjana ji may dund a tax loo ñam lu mu tuuti tuuti rek da ngay féex da ngay nekk à l'aise ba noppi te da ngay sawar gisoo fi ñu toll maa la gën a sawar ndax maa ngi ñaq te yow ñaqagu pourtant sawar naa de da yaa ngi wax naa man am yaa ngi chauffé wu ci biir waaye sawar naa de li ma la bëgg a wax mooy gis nga ñoom ñii di gouverner dëgg la nañu def attention justement te gën a góorgóorlu humuril insan ya amru bi tadrij nguur day naxe nguur day naxe de foofu daal laa yem sëñ bi loolu menace la wala information boo am la waaw menace la wala information boo am la nga xam naa sa gaañi kenn ku la ci gën di jàmbaar mos ngaa gis ab chef d'état ku koy menacé Abdou Diouf mos naa wax soxna ni ko soxna ne ko bu ma meree nit ñeen yi boole ma ne ko président man su ma la meree lu mu lay wàññi yow yaa ngi ci sa bureau boo fa jógee dem sa palais boo fa jógee ñëwaat ci sa bureau ma ne ko mer daa metti di ma ne ko waaye déedéet ab chef d'état kenn du ko menacé da nga leen di kii rek nga leen di baaxee li nga xam ne moo gën ci ñoom rek moo war a am mais ndax tax dëgg-dëgg nag c'est vrai li ngay wax nii nañu bàyyi suñu boroom ak waxtu yeeg la cay xew waaye nag bu ñu war ci rek mbirum doomu aadama rek waaw xam nga loolu itam loolu waxin la rek voilà justement déedéet xam nga loolu ni nga koy firee mooy ñu koy bàyyi xel ci ni malaayikaam yi du ñu juum te dañoo gaaw wér na te du ñu jaawale seen li ñuy def benn seconde du ñu tardé dëgg la yàlla dafa bëgg rek moom nga koy bàyyi xel jamono bu nekk rek wazkurullaha fii ayaamin ma'duudaat la ko tedd ki wax dëgg la waaw te jële ko ca alquranul karim wér na fii ayaamin ma'duudaat boo ko déggee mooy dimanche bii ñu nekk ba dimanche bii dellu si mooy ayaamin ma'duudaat waaw ñu ciy fàttali ko yàlla c'est important looy dugg lu nekk rek jox ci yàlla wàllam mais boo waxee noonu day mel ni kon sëriñ bi am na lu muy wàcc da ciy baax nag Sénégalais yi xam tuuti man li may waaj wax naa la ko fii mooy sama révolution ci domaine yëpp mais révolution bi xam naa ni yaatu na ci domaine bépp mais ci lu gën a jege mission bi foo jàpp ni tey ndax lépp loo gis dafa am ay waxtu julli am na waxtu waaw loolu nag xam nga wax naa la kon lépp li am ci réew am na waxtu yu muy am léegi nag Modou man wax naa la léegi ni la ñaari structure ñoo ma séq dafa am lu ñu tuddee diwaanu silkul jawahir fii axbaari sarair Bamba fépp ji xew ñu kole ko ca vocalement waaw bu ko defee ñoom ñi ci nekkoon bërki démb te néewaguñ Bamba fépp te fekk Bamba fépp existence bi yàgg na waaw ku ne xam ne ni foo dem ci àdduna bi ñu ne la kër Serigne Touba barab sàngam loolu mooy Bamba fépp dëgg la communauté le doonul structure doonul lu kenn créé dëgg la Hizbul Haq doonul lu kenn créé waaw da nga koy yëngal rek di ko yeesal man nag bi ma ko yeesalee ba noppi nag dafa am ay kàngam yoo xamante ni bii fi ñu toll nii ay jàngalekat la ñu ñi ci ëpp ay professeur la ñu ku ci nekk ak la ngay jàngale macha allah ñooñu fi ñu toll nii ñoom lay dénk Hizbul Haq te loolu dina leer ci kanam balay fin d'année incha allah liggéey yooyu nag ñi ko war a saytu bu ñu ki nekkee di ko saytu man damay nekk sama liggéey man sama liggéey mooy xasaayid yi ak di tàgg ku tedd ki waaw
di ta ak catégorie doomu aadama yi ni ñu waroo catégorie bu nekk may jéem a settantal lan moo leen di defaral lan moo leen di defaral seen réew ak lañ moo leen di defaral seen xel macha allah waaw ndax xasida bu nekk ak la muy saytu fi ñu toll Mali gee ku yëg ak ku yëgul am na lu fa jës bu def jës bul xulub waaw yii fa xew barki dem boo Njaay am na fa lu fa jës bu def noonu la ko beneen xasida di defee feneen ak feneen ak feneen ak feneen waaw donte adduna du jag itam dara waaw fi ñu toll daal bu nu ñemee waxi ku tedd ki rek li mënu jàngal ci suñu façon suñu mode de vie quotidiennement bu ñu ko respecté rek kenn du jàmbat gis nga li ñuy jàmbat ci ak ñàkk yépp mooy ñi yàlla jox ñu am dañoo deful li leen yàlla digal dañu ne la boo amee ki nga dendal te amul séddoo ko ak moom yow fi ñu toll nii boo dëkkoon na ko milliardaire fi ñu toll nii bu la joxee 500 millions rek doo am riche li ñu yàlla wax la ñu defut ca loolu réew mi ak nim moo tax fi ñu toll nii inondation bi mu amee kër yi tëjee ak immeuble yu eggagul yéeg ñëpp xam nga ku këram fees ay bagages yam yëpp tooy amul choix boo ko yóbboon ci immeuble boo xam ne donte amul ay porte itam mu mën faa nekkandi dëgg la Serigne Modou Kara macha allah fi ñu toll la ñuy continuer waat tuuti da nga tuuti Afrique man kay bu la neexoon sax ñu jëm timis xel dem ci Mali daañuy waxtaan tey incha allah ci ay poñ yu bëri ndax waxtu wee passé émission bi ñu njëkkoon def ci diw sa dafa xawoon a gàtt ba muy jeex sax xam nga ni waxtu yu bett nañu lool tey incha allah am nañu occasion fii ba 17h ñaari waxtu ñuy waxtaan waaye nag bëgg naa tamit nga wàcce niveau bi ba ñëw bi ni ma koy wàccee xaaral mbir mi dafa bu ñëwee ñoom Abdou Khoudoss ala bu dafa xaw a bàttine ba ëpp déedéet bàttine li ma la wax daa leer nañ dafa xaw a tëju dama ne la ñii di gouverner dama la wax lu leer nañ man ñii fi nekk nii Macky ak i gaayam nañu soppi man li ma wax dafa leer jaaral fi ma jaar waaw nañu soppi ñoo war a soppi doxali nii ñoom Macky ak ñii ñuy doxalee état bi ci boppam ñoo war a soppi ni ñuy doxalee man li ma la wax leer na nañ nga naan dafa bàttine waxuma fi lenn bàttine doo xam nga boo gisee may dafa bàttine dama bëggoon a xam élection présidentielle incha allah dégg nga kat buñ ci àggee ndax candidat nga wala déet sëñ Modou Kara wala ngay am candidat waaw léegi wuyu ma fi suñu bor léegi nag xoolal ñetti volcan yi bala ñu caa egg nag bu volcan yi déclenché woon dinañ ko tal bu fekkee déclenché wala ku tedd kee ci teg loxoom rek bu koy teggi musiba am déglu ma wax la fi bu ñu fi wax waxi élection jotagul waaw loolu daal laa la wax mais dafa mel ni foofu moom am fi satisfaction bay ba nga def nii rek damay ragal ni mbaa dafa am da ngay bañ a waaj comme que ci réew mi fii ku fi waaj boo deful ndànk xam nga ba ma ko tedd ki baaxee wajjahal qulubana ala tawadudi ila tanazuhin wala tahasudi wala taxasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri logique bi nga nekk bi ngay wax ne nii man foofa dinaa am ñoo xam ne dama leen di tànnal dugal leen fa waaye man dugguma dugal leen fa yore télécommande bi mais nag su ma leen fa dugalee itam nag bi ñu ca eggee la ma bëgg a yam waaw ndax la ma bëgg day fekk ku tedd ki bëgg ko macha allah man moo du ni yow maa wax loolu waaw loolu leer na kon incha allah nañu xaar sëriñ bi ak ñamay commandé